barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla sàmmal ñu sunu diine sunu ngor ak sunu bokk yàlla bu ma xajam àdduna yàlla bu ma xajam alaxira ñiy liggéey yàlla barkeel seen liggéey ñi nga xamante ni ñooy jàng yàlla dimbali leen ci seen njàng mi yàlla bu ci yàlla dara yàqu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla boole sunu xol yi defal ñu gëm yàlla bu sell bu àndut ak benn shirk jaamu yàlla bu tegu ci sunna boole sunu xol yi ci dëgg musal ñu ci cheytaane ak pexeem moo xam nit baag bu jinne baag seeni pexe musal ci suñu njaboot làq leen fa yàqeeku ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dooleel lislaam yal na yàlla sàmm jullit yi képp koo xam ne yaa ngi xajamal lislaam wala ngay bugg a yàqal ab jullit yal na la yàlla jaaxal ba dootoo ko tal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñuy way dawlu yàlla yéege leen ci barzax Seydina Muhammad ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa xasuna ilayka rafiqan allahuma la tahrimna ajrahum wala taftinna baadahum ñi fàttali rek li ñu doon wax dañu fas yéene tey jii incha allah ñu togg ay togg séddale ko ci daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci wetu jumaa ji ñu bëggoon na képp koo xam ni sa kàttan may na la ko boo ci mënee participer nga participer ci ndax ku ne da nga waroon a togg di yóbbul leen ku mënul loolu nag bul xeeb sa dara dugal ko ci wa yut'imuuna taama ala hubbi yàlla mi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy joxe ñam waaye ñam wi ñu soxla kuy fekk ñam bu baax nga jox ko ku ko soxla waaw wa yut'imuuna taama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asiran xool miskin mooy nit koo xam ni dooleem loxoom jotul ginnaawam yor na njaboot gu mu àttanu nga jàppale ko ci koo koy miskin mën naa am dara waaye la muy am da ngay yëg ni kii li mu yor doyu ko waaw te yow yaa ko tane nga dimbali ko waaw yatiim mooy koo xam ni wéeruwul ci kenn maanaam ka ko jëloon en charge jiitu na ko barsax loolu yatiim waaw parce que doom ju ne sa baay moo la war a jël en charge par force baay bu fi newul keneen ku fa ñëw rek maanaam daanaka day bonobala lay bëggoon moo tax kooku mooy yetim ku wéeruwul ci kenn waaw asiran mooy koo xam ni caabi daf ko féete ginnaaw moomul boppam ko defee yàlla nee na ñii di leen bàyyi xel ci ñam dafa am solo ci lislaam lool kon maanaam ba col di jët ak laa nut'imukum lii ñu leen di jox nag dañ leen koy jox li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaan wala shukuran innama nut'imukum li wajhi llaahi waaw nga xam ni loo ciy def it da nga koy def li wajhi llaahi def ko ngir yàlla yi kese yu raxul dara waaw bu ko defee kon Bilaali ak Mansour ñoo yu dajale maanaam contribution yi képp koo xamante ne rek am nga loo ciy joxe boo gisee Bilaali wala Mansour boo leen ko joxee ñoom ñoo koy dajale soxna Fatou Diop moom la ñu sas muy togg ñam yi bu ko defee daal yi nekk fii xëy nga reer day xaw a jafe ndax reer ñoom duñu mën dem di yalwaani dañuy ku day tombe couvre-feu bi te ñoom ci loolu lañ daan sukkandiku pour mën a jëfandikoo dara te yonent bi nee na képp koo xam ni danga reer ba suur yëg boo li tax ma gën ko def mooy xadis boobu ki reer ba suur yëg ni am na dëkkandoom bu reeru kooku bu fanaanee ba bët set ak njullitam dañ na nga reer ba suur yëg na sa dëkkandoo bii réeru nga nelaw ba yàndoo yow sa ni ngëm des na kon nag te ku ne xam na ni maanaam daara lu mu gàtt-gàtt 20 nit doomu aadama ne fi te boo amee sa juróomi doom rek am na nu muy demee dund ba man la laa jafe nga yor nag 20 doomu aadama war leen a dundal te fa ñu daan jaar mu tëju kon loolu wax dëgg yàlla ku nelawaale yëg nga ni yow nelawaale woo loo xam ni yëfi jullit la kon bu ko defee rek ñu xam ni mbir maa ngi noonu
toolu yiw a ngoog képp ku bugg a def yiw rek mu ngi noonu yàlla ñu yàlla teg ci siraatul mustaqim te def ñu ay jullit te ayofal coono yi nga xamante ni maanaam mbas mi indi na ko fi te jële ko fi lu mu gën a gaaw ci barke Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.